asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di ñëw tey si benn mbir mu am solo boo xam ne lu jëm si wàllu bayra njaay sa commerce dox moo xam lépp la yëngatu da ngay jaay wala da ngay nekk si benn business boo xam ne en ligne la wala ngay yëngatu si loo xam ne bëgg nga daal nit ñi jublu si incha allah ngeen fas yéene def secret bi di wax nag si ñi nga xam ne dañuy bëgg a def istixaara moo xam da ngay seetlu say mbir wala da nga bëgg ñu xoolal la si wàllu sëy si wàllu diggante si wàllu tukki sa mbiru bopp incha allah bi ngeen ñu yónnee message si numéro bu di affiché ci écran bi incha allah soit ngeen wooñ wala ngeen envoyé ñu message si whatsapp bi rek incha allah bu ko defee dinañ leen ko xoolal incha allah kon yow mi bëgg loolu da ngay jéem a jël sa bic ak sa feuille nga bind wa azini fi naasi bil hajji ba fajj xamiqin comme ni nga ko gisee noonu si écran bi si kaw moom ngay bind 619 fois soo ko bindee 619 fois nag saafara lay doon nga wut parfum boo xam ne amul alcool nga jëliyee ko ak saafara bi su ko defee nga di si raayu chaque jour soo ko mënee wis sa place sam baax na su ko defee xaatim boobu nekk si suuf dama leen préciser xaatim bi nekk si suuf nii moom si jaaru xaalis lay jëm boo ko bindee da nga ko def si jaaru xaalis mais wa azini fi naasi bi soo ko bindee ba xamiqin 619 fois da nga koy def saafara bu ko defee nga di si raayu dégg nga chaque jour ba keroog muy jeex wala neexee après nga defaat lii moom foo toll jaay rek wala sa mbir foo toll day dox xaatim bi nag nga bind ko benn yoon dégg nga xaatim bi benn yoon nga koy bind nga wut jaaru xaalis pur ngay wut soo tee jaaru xaalis nag da nga koy lem da ngay lem li nga bind noonu nga wut jaaru xaalis nga dugal ko si biir jaaro bi dégg nga soo ko dugalee si biir jaaro bi incha allah rabbi nga di ko takk sa loxo ndeyjoor mi ngi noonu mi ngi nii waaw. moom mbir mu ama solo la ku ko mënta am itam mun ne lu ko defal mun ne la liggéeyal defal ko si jaaru xaalis ku ko mën defal sa bopp itam nga defal ko sa bopp waaye nekk na mbir mu màgg moo xam ne maa leen koy déggal ngeen def ko ginnaaw boo ko bindee ba pare saafara bi da nga koy raayoo di si wis si place bi tuuti wala bu fekkee amoo place nga di si raayu rek bu ko defee xawaatim bi nga bind ko nga def ko jaaru xaalis jeex na loolu kese amul leneen bu neexee yàlla suñu borom yàlla mi nga xam ne mooy kàttanal mooy maye. yàlla dana def seen mbir moom ngay yëngatu dana dox lool incha allah te itam mbir yi leen di jox yenn saa bu ngeen bëggee mi gaaw a sotti balaa ngeen di jëfandikoo ay secret moo xam si wàllu noob la moo xam si wàllu diggante la moo xam si wàllu wërsëg la moo xam si wàllu kaaraange la da leen defar seen yaram yi da leen ut ay tojtal di sangoo wala di suroo loo xam ne lépp lu nekk seen jëmm di leen yàqal rek di tax ngeen doo leen mën a dem si kanam wala seen mbir xaw a dëgër. fexe leen ngeen ut ay toccal seen yaram yi loolu danañ koy faral di jiital mooy gën sinon da ngay def ba sonn rek loo mun di def yenn saa yi du faral di jàpp waaye ñu ngi leen di ñaanal daal képp koo xam ne yaa ngi si jafe-jafe rek yal na yàlla tegal la ko lépp lu ngeen bëgg si lu baax rek yàlla fajal leen seen aajo yi ñu ngi yem fi bu subaa jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.